وكل من قدمني أوسارا فنجني واخرج له أوسارا. commission sociale ci njiital Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Fattah barab bii nag Touba ca kanam ci dox yooyu nga xam ne daf koy faral di dox di nemmeeku yi cas sociaux yi nga xam ne ñoom Serigne Mbaye Cissé ñi ñooy dem altine wër ba fekk koo xam ne nii dafa nekk ci situation boo xam ne ku yeyoo ndimbal la ci la ñu tàbbee ci barab bi ñu nekk fekk soxna si ñeent doomam yi kenn ku ci nekk yor jafe-jafe boo xam ne nii moom mu yor leen borom këram amee tawat ba sëgg it dab ko. Touba ca kanam nag bi mu doxee ba yegsi ci yaakaar naa ne déglu nañ soxna si bi ñu ñëw fii benn néeg lañ fi fekkoon tey gis nga nii nga xam ne noonu la kër gi mel yaakaar naa moom tungu ne du teew ñuy nataal ndax li Touba ca kanam bëgg ci yii muy wane rek wax naa leen ko sànq dafa bëgg ñëpp xam ne ñu yeyoo ndimbal ngi nii ñu yeyoo jàppale ngi nii du dañoo tànn ay barab yi gën a xeebu di ko wane déedéet dañoo bëgg nit ñi bàyyi xel fii nag defe naa ne Serigne Mourtada li fi Touba ca kanam doon sàkku ak commission sociale mel na ne am nañ ko ndax yaakaar naa ne xale bi nga xam ne moo amoon jafe-jafe bët sax lijjanti ko ne mu ngi nii toog ci wetu yaayam ki nga xam ne moo amee tànkit ñi ngi ci sunu ñaari jëwriñ yi nga xam ne tubaarkàlla macha allah yëkkati woon nañ ay kàddu yu am solo ñaanal Touba ca kanam yaakaar naa ñaan yooyu daal na Touba ca kanam kon soxna si yaakaar naa ne waa Touba ca kanam dellu siwaat nañ commission sociale bàyyi leen xel ba tey ci ndimbal yoo xam ne ñu ngi ko doon joxe lan nga ñu mën a wax rek ci bi fi Touba ca kanam ñëwagul ak commission sociale ak bi ñu fi dikkee tey. leen sant yéen waa Touba ca kanam ndax kër gii kat bi ngeen fii ñëw am na nu mu meloon waaye fi ne nii ku ko xool xam ne jàppale ngeen ni ginnaaw yàlla nag ak yonent bi yéen la ndax yéen a ma jàppale defal ma lii lépp wane ma tamit nit ñëpp jóg jàpp ci sëñ biir sant Mbàkke toogaayam bii mu toog fii rek ëppal na ma lépp waxumaa nag mu booleek dindi alalam di def ci sama njaboot gi ndax am na ñu bëgg ab sëriñ bu sant Mbàkke dugg ci seen biir kër rek amuñu ko waxumaa mu ñëw toog ci sama digg at bi te lii du benn doonul bennam ñëw ay ñëw ma ngi nii ba mu njëkkee ñëw ak bi mu ñëwee xam nga ne wareew na ndax ba mu njëkkee ñëw benn néeg képp la fi fekkoon mi ngi nii néeg yi pare na ñetti néeg yi pare na duusa ngi fi waañ a ngi fi macha allah sama néeg bii matériel bi fi nekk dan maa woo doo nga jox ma ko ki ma ko jox nungu sax wax aw turam te lépp ginnaaw yàlla yéen la ndax yéen a ci jëkk a jàpp te yéen a ma wane yéen waa Touba ca kanam bu doontan yéen du ma am lool lu ma am ginnaaw yàlla rek ak jëm sëñ Touba borom dëkk bi bu ma yóbboo ne yéen waa Touba ca kanam sant naa mbooleem jullit yëpp sant kilifa diine yëpp sant kilifa aada yëpp waaye jëkk sant gi nag mooy Touba ca kanam xale bii bi mu juddoo dafa amee cataracte papaam moom it amee ay bët bëgguma ko sow xanaa feeñal ndax boobu papa ji damay bañ xolam jeex mu bëgg kaa faj te du ko mën a faj waaye ma koy demaale di ko demaale ba ne ma sa doom ji boo ko fajut day dem ba dootul gis bi ma leen ko expliqué ngeen na ma dinañ ko jël à charge yéen a wañ xaalis bu mat ni jox ma yóbbu ko Dakar ñu opéré ngeen na ma del topp ay traitement lu ci war dinañ ko def booleeg bi ngeen fi ñëw lu nit di ittewoo ci dund rek indi ngeen ko lu nit di ittewoo ci këram rek indil ngeen ma ko fii kon nag moom dara naqareetuma ndax yéen waa Touba ca kanam. li ma ciy dolli rek mooy jëmale si ci yéen waa Touba ca kanam maa ngi koy tàmbalee ci sëriñ Abibu boobaa ba ma fi jógee maa ngi nii di fi door a tegaat sama tànk keroog bi ma ñëwee dafa jooy na ma wala nga am ay bët ba xool sama kër gi ni mu mel tey ak ni mu melal bi nga fi ñëw ma ne ko lépp gisuma ko samay bët waaye sama xol gis na ko ndax maa ngi nii bu ma duggee ci biir néeg bi mën naa fee yendu fanaan fi ba suba te du ma génn néeg bi salle de bain ci biir ay uppukaay ci biir lépp a ngi ci biir te lépp Mbàkke ci seen bëri Mbàkke maam ak seen jëf kon man Mbàkke xañ na sama xel ni sama bëri sëgg sama xel sëgg ba mënumaa wax li muy ëmb ci sama yéene lépp waaye yàlla mi nga xam ne umpalewul dara ak Serigne Touba yoon wi ngeen aw yàlla bu leen benn pakk dak mu xañ na sax tuut naa ci toog di leen ñaanal waaye nag sama yéene laay feeñal ndax taalibe Cheikh Ibra Fall la taalibe Cheikh Ibra war a toog kër Serigne Touba di ko wax leen waaye nag dinaa leen jéem ñaanal ci lu baax lii ngeen sumb àdduna sépp xam ko yàlla bu leen bennam dak dal waaw lii ngeen def ci sama kër gii def ko feneen ak feneen yàlla na ko Serigne Touba mi tax ngeen def gis ko yàlla na ko Serigne Touba gis. ñu bëgg ci doole Cheikh Ibra Fall yàlla nañu ko yàlla defal bari Cheikh Khadim kontaan naa ba dama kontaan ba mënuma wax
auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér sëñ Abibou Mbacké yal na fi yàgg te wér sëñ Mamour Mbacké yal na fi yàgg te wér Touba ca kanam amuñu sa fay yàlla am sa fay yàlla mi am sa fay yal na la fay la ma la waxoon nag ba tey jóg ma fi mbiru war a waay ndax du ñuy dem fenn dañuy sonn ba tey fi ne nii oto bu ñu arrêté mu bañ dama la waxoon ba tey jóg ma te am naa pas-pas ne yéen waa Mbàcce yi su ci jàpp rek yéen ay borom baax ne seen maam moom moo leen liggéeyal lool kon nag yal na leen seen Tuuba teral teeru leen yaakaar naa ne dinañ ma wutal ab waruwaay ci barke Seexul Xadiim yal na leen yàlla defal jàmm musal leen ci seytaane musal leen ci ndox barke seen Fall seen Abibou seen Fall yal na fi yàgg te wér seen Abibou seen Fall yal na fi yàgg te wér seen Abibou seen Fall yal na fi yàgg te wér وكل من قدمني أوسارا فنجني واخرج له أوسارا partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox